le 6 juillet xam nga moom war confirmé leen waruma fa la ko teg xam naa loolu ndax fi mu demoon ñu ko doon wax li ñu ko doon wax yëpp wallaahi al azim yegg si na ci man teguma lamb ci sëriñ lamb ci entraînement laa ko teg na dem fu ko neex ak fi mu yaakaar moo wan ko ni lamb liggéey la li ma capable ci digg géew non moom xalaatu ko def wax naa ko man maa ko dàq def njombe moom mën na bëre mais dama ko dàq def njombe ci digg géew góor ban dégâts la mës a def ci digg géew daa mës a dóor mu daanu daa mës a agressé mbër wala arbitre daa mës a ne bëre mu daw jaxase mbër dóor ko dal ci kawam wallaay maa ko ëpp doole moom ëpp yaram de mais maa ko ëpp doole naa la lamb yi mu doon bëre di sax toog di xalaat adversaire bi bii bokkul du ma toog sax di tëdd bay xalaat góor amul dara lu dul forcé ci bëre moom koo gis mu daan ko da koo forcé ba daan ko bëre ci ndox du bëre man maay mbër boo xam ne lu ma neex laay bëree góor la fi bëre nañ waxante dëgg rek te yàlla tax le 6 laa koy wane bëre ba tàqali ko mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. ayca jërë ngeen jëf mbokk yi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation di leen jaajëfal mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi di leen ñaanal gudd fan ak wérle également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw ñoo ngi leen di ñaanal liberté bu ñu mën a génn wéy li nga xamante mooy seen activité mbokk yi di ñaanal way daw li àjjana firdawsi di ñaanal réew mi jàmm comme ni ñu koy defee à chaque fois bu actualité amee ñu ñoo jël si coach Assane Ron ndaanaan bu mag bi tey nag ku si nekk xam nga ni Gaston Production moo woote woon fi nga xamante ne mooy arène nationale si diggante ki nga xamante ne mooy Niang bu Ndaw ak ki nga xamante ne mooy ama neex daan ko di ko féliciter di encourager ki nga xamante ne mooy Niang bu Ndaw di ko wax làmb noonu la damay bàyyi coach Assane mu nuyoo génn bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi coach Assane maa ngi lay nuyu di la ziar. xaalis nuyu naa la bu baax di la bëggee bu baax a baax di nuyu sénégalais yëpp waa diaspora bi tout maa ngi leen nuyu man mënu maa fay waa diaspora bi États-Unis Espagne Italie Angleterre képp ku fa nekk rek xamal ne Assane Ron nee na la jàpp loxo di leen nuyu maa ngi leen di kontaane bu baax a baax di nuyu Cheikh Tidiane sa cameraman di nuyu sama boy yi Iliman maa ngi koy nuyu bu baax borom Sine Dakar Sine di wax gars yi képp ku bëgg looy transporter rek ci wàllum Dakar ba Sine Dakar seet si Iliman gis nga numéro baa ngi nii képp ku bëgg loo bëgg bagage yaa xam caméra parfum pëf savon naturel portable tout contactel waa Dakar Sine waa Sine Dakar fa lay tàngee fa lay ñore barki maam Seera Fall fa lay jaaree nuyu commissaire Dabo bu baax maa ngi koy nuyu commissaire Dabo maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu lieutenant Ndaw bu baax maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu commissaire Ali Guèye maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko béggee bu baax di nuyu Fallou Bieye borom États-Unis maa ngi koy nuyu bu baax sama xarit sama rakk di nuyu Cheikh Guèye Parcelles fan si Modou Lo borom États-Unis maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Kawman Parcelles fan si Modou Lo maa ngi koy nuyu bu baax di leen béggee bu baax a baax di nuyu jooni mi ci Lamsar borom 4 gallons yi maa ngi koy béggee bu baax a baax ñu dugg ci waxtaan bi. ayca nuyu am na solo coach am na lu nga waxoon si diggante Niang bu Ndaw ak ama neex ñëwaatal ñu ci loolu ak tamit nan nga jàngatee tey journée beeg yooyu. waaw xam nga ama neex moom li ma waxoon laay waxaat rek ndox du bàyyi yoon ama neex daa mag booy bëre
ëpp leen expérience Niang bu Ndaw nag dafa ne ci guddi yu bët setagul te ndax lu waay waxati xam ni Gunaas ke ñëw tànn biir Gunaas dañoo namm tànn biir namm nañu xumbal xam nga bëre bu la ci kenn nax nañ dem jàngi bëre gis nga pied gauche boo ko tegee ma di la song am na loxo bu ma war a jiital pied droite boo ko tegee ma war laa song am na loxo bu ma war a jiital te ñaari nañ ci mbëri di bàyyi xel. ban ak ban. song mu ñorul moo defet la saa boo songee ñorul bu ñu la fàqee da ngay ñëw bu la nojoo da ngay ñëw bu ñu la filee da ngay romb baa nga dajeeg hypercule loolu moo daan ama neex moo appel te waaj da ko may distance mu sànni ko rese waa ji sànni ko saaru laaw yooyu mu daw songu ba nag moo nekk songu Pikine Kër Massar songu ma daa nekk songu Pikine Kër Massar. luy loolu. maam songu maa sori waa ji gis ko daw ba sànni loxo ba ca avant bara ba fàq ko nooju ko mu xalangu. est-ce que song bi immédiatement la woon. xoolal dafa waroon jël temps am liir ama neex lu mu indi bu déclenché droite ama neex jóg mu daw jàpp ko xaaj ko dajeeg moom parce que ñoom ñaar dañoo xaw a nuroo bëre parce que boo xoolee ama neex du mboot moom du bëree ay mboot du bëree ay caxabal yooyu waaye doo àgg ci ay tànkam nit ko du àgg ci ay tànkam noonu noo koy daan ci ay tànk Niang bu Ndaw du mboot du xattar bi du galgal kooku doo ko àgg doo may ñu àgg ci ay tànk bëre bu ñorul la bëre ñu daan ko jële bu ñorul rek képp koo gis ñu mu songu yooru dañ koy fàq nooju ko wala ñu fiile ko mu jàll wala ñu dóor ko uppercut mu wàcc gis nga génération 2012 jëm 2025 bi booy teeloon na dem VIP yëpp di leen wàccaat waaw baqara ba naa si kenn du ko jàng ci ñaari fan da ngay temporiser bennal ay boo jàng saar boo jàng ba mu jeex ustaas bi sala nga jàngaat ko ñu xam ne dam moo ci benn baat làmb na lañ koy defee mais li nga gis ni coach ñu si bëri dañ ne Niang dafa daw li nga xamante ne mooy xeex bi moo tax mu daw song mais gis nañ combat bi ñu sifflé Niang moo ñu ko dóor. ama neex du xeexkat ama neex kenn gisul combat mu xeex bu dëggu ama neex day xeex pour wut buntu man waxoon naa ci benn vidéo Niang amul safara bu daan ama neex waxoon naa ko war na mat 6 mois mu ngi ci TikTok bi parce que gis nga man bu ma waxee dañuy yaakaar da ngay bañ mbër mii wala da ngay bañ mbër mii mbër yi nañ jàng xam-xam dafa bëri ay mbër yoo xam ne duñu ay bërekat ay mbër lañu mbër boo ko déggee mooy gudd ak rëy taxul ñu naan mbër bërekat moo tax ñu naan bëre xam nga Niang Ballo guddul rëyul waaye bërekat la te xeexkat la te résistance gis nga làmb wallaahi mbër mu ñu tëbal nga di yóbbu la université te amoo bac di nga delluwaat ci suuf demuñ ci BFM ba. loolu wax Niang dañ koo tëbal. waaw seen génération boobu noonu dañoo teel dem VIP làmb bu waxoon dëgg tey laa wax bu fekkoon dañ naan catégorie ak catégorie ama neex du moroomu caat Daouda Fall du moroomu Niang bu Ndaw du moroomu Bébé Diène fa mu jaar ak Lac Rose jaar faak mbër yu bari. est-ce que newul léegi làmb coow la xoolatuñ ci ay catégorie ak yooyu. waaw coow loo gis nag musiba lay jur coow moo topp benn xale. ñu dugal ko ci loo xam bu ko logee dina ko yàbbi ñaata mbër lañ fi jox ñaata xale lañ fi jox avance bu mag mi wàccee leen. Lac Rose moo gën a weex boo yi nii Bébé Diène moo leen gën a weex ku fàttali ko Galaaba ñoom mool 1. Ndiasse sama xarit depuis Italie Espagne maa ngi koy nuyu Italie Ndiasse seen Galaab boobu noonu ak Mourou Anta ak Ama Neex ñoom la woon de. ak usine doole dañ koo fàtt ama neex bokkul ci première bi bokkul na ci deuxième bi parce que ay defetam bariwul foofu de. lamb nag moo waxul dëgg rek. Niang lan ak lan la manqué. coach parce que. Niang lim manqué dafa bari. lamb du physique kese. du musculation kese. lamb xam-xamu bëre. xam-xam. gis nga géejewaay si gone yu ndaw yi classe génération ñoom ñaar deux bii sa génération gu ndaw googu. ki fa dàq bëre Pambaay la. Pambaay moo dàq bëre géejewaay ci xale yi. ci génération gu ndaw gi ma fekke man laa wax. kii di Pambaay mbaytin ñii ñoo dàq bëre géejewaay boo yéegee tuuti nga dem ci Alioune Seye bu njool bi
ñii ñu dàq bëri géejawaay ci lañ bokk ak gàkku de waaw ñii dañoo mën a bëre parce que amuñu benn bëre rek dañuy dóor tànk dañuy fàq dañuy fiile dañuy nooju dañuy mbot waaye mbërum benn kere nag moom du sori bu fekkee yow da ngay ñaan kese doo mbot doo fàq doo wéyle doo fiile boo songul koy daan. lan nga jàpp ni moom moo ko daan conseiller la wala yëf boppam la ñëwee wala la. ah man de bu fekkee conseiller la ñu ko conseiller xamuñ dara bu fekkee moom yëfi boppam tamit li mu bëre baaxul na bëre moom doo entraîner 3 mois 4 mois préparer combat ñëw saraxe ko 30 secondes xel nanguwu ko lii jarul mbër di yeew di dem din daanu jël yi day ñàkkal fayda mbër préparer combat 4 mois ñu daan la ci benn une seconde loolu teewul ay supporters yi mooy loolu de làmb nañ dem jàngi bëre waaye nag garab bu la sutul du la may ker de waaw foofu laa yem rek. loo bëgg wax foofu laa yem. garab bu la sutul du la may ker. xam-xam boo ko amul bu ma amul xam-xam mënu ma laa jàngal xam-xam yow. dégg naa fu ngay waxee. waaw junj na borom xel dootuma tudd kenn parce que damaa sonn ci wax ji quoi waaw kay. garab bu la sutul du la may ker. la ca butéel ba rek lay xeeñ butéel la ca ne lay xeeñ butéel moom lu ci ne ndox mee ndox sec la waaye boo defoon léegi parfum ba lay xeeñ parce que yaa ko ci def waaye boo bàyyee ndox ma kese dina neexal naan te du xeeñ. waaw jeex na. mais défaite bi mënul yàq dara ci carrière am. ah yàq na ko kay. teg la ñaari défaite. parce que waa Gunaas dañoo sonn ci moom takk ay drapeau boo demoon tey fan si club bi ñoo ngay réunion ñoo ngay def lépp te ndeysaan dañoo namm tànn béer mbaa xumbal mbaa sa ndagara walle yow dañ ko namm xam nga barki démb àjjuma la ñang baal doon def tànn biir man bëggoon naa caa dem sax damaa sori rek waaye bëggoon naa fecc sa ndagara wàll billaay wallaay victoire jar naa daw ba Mali sax waaye nag xam-xam boo ko amul doo jàngal nit moom xam-xam laa la wax lamb du làmbaatu lamb kenn du ñëw ba ci biir géew di ko làmbaatu mbër da ngay lambe mooy da ngay mën a bëre yuuxu ci signature nag yomb na dem dîner yuuxu yomb na dem salle musculation yuuxu yomb na waaye xam-xam moo jiitu lépp xam-xam day éliminer doole boo amee doole am xam-xam sa doole day yokk waaye boo tollee ni bâtiment bii yàgg nagu serase yam rek nag ni muy ngand ñàkk xel tax ñu koy daan jël yu yomb ngand du mbër de. ñu gis ne espoir la ci li nga xamante ne mooy làmb yaakaar la tamit ci li nga xamante ne mooy làmb moom Niang Ndaw def na am na lu mu fi def ci làmb macha allah mais lan moo ko war a mën a indiwaat muy bërëk ay moromam wala mu jël koo xamante ne. man de su ma doon moom li tubaab di wax laay def. reculer première sauté waaw reculer première sauté. lan lay àndal. fulla ak fayda ak xool li ma manqué ma dem jàngiwaat ko wala man boo doon conseillé ñaar deux dama ko ne mën nga jàngi judo waaw mu dem jàngi judo nga dem inscrire ci benn salle dem jàngi judo. sox loolu. parce que li bëree judo yam technique yi ñu lay jox ci judo boo ci mokkalee ñeent boo ñëwee ubbi làmb dem jàngi judo waaw. ama neex. nan nga gisee waat tey xar kanamam tey. non ama neex daraam duma bett parce que wax naa ci ay vidéo yu bari ne ama neex ndéef la day gëm nga yaakaar daa fay boo ko jógee ne wuy ama neexul ak kalkin dollar la day yéeg ko wàcc tey kenn xalaatul man bi ma koy wax sama ama neex de su ma ko indiwoon ci làmb ji danaan ko mayel booy bi distance déglu ko xool lu mu indi boo ko ci xeex boo gëmut par booy bi jiitu ko ci waaye booy bi songu ma baaxul nit du nekk marché Kër Massar yow nga ne marché Thiaroye nga bëgg koo song ana fàq ana nooju ana sol naax fàq te génnu fa. mbër mën na ko dàq bëre moom ama neex. non ama neex lim mën kum fa ak nga daan bu ñu waxante dëgg rek caat daaw dafa la ama neex ko daan yàlla dëgg la bëgg man waxuma pour mbër may ma xaalis waxuma pour mbër nekk sama gaayen géejawaay benn gaayenu mbër laa fa am wala ñaar te duma wax seen tur ci micro yi te ñoo jël sama numéro ñuy déggante di ma laaj sama xalaat ma leen di conseiller li ma xam ñu ànd ci dëgg parce que man may ma 100 francs ak may ma 1000 francs ak may ma 1 million suba ma saaga la boo ma tooñee noonu lay àndeek mbër ok mais ama ne xeetu bëre bu muy bëree dafa mel ni ñu ko mën ci làmb bëriwul. déedéet xam nga nit ku nekk la yàlla may gis li Balla Gaye am ci làmb moom la ko yàlla may ku ko toppatoo daanu li Modou Lo mën ci làmb ku ko toppandoo daanu Sa Thiès li mu am ci làmb ku ko toppandoo daanu Franc li mu am ci làmb
lu ku ko foog toppandoo daanu bu ñu bëggee noppalu rek ku ne la mu amul benn njariñ indi sa gëm nga indi sa gëm ko mu bopp indi sa bagage yi bopp indi sa salañu bopp waaw xam nga àdduna yàlla day wax wa naas muxtalifuuna nit ñi duñu yem mukk ba yowmal xiyaam tey Cheikh na muy waxee kee di ko filmer kee di ko waxee nii am tey si biir journaliste yi sax laa lay wax am na ñoo xam ne xamuñu daaray sport xamuñu daaray làmb fi picc mi ci ndobin ramat da ci naawaloo rek kese waaye xamuñu dara ok mais dañoo gis Niang bu Ndaw simbeeku indi état macha allah mais ñu gis Ama Neex tamit simbeeku doon da Ama Neex moo ko jiit ci li nga xamante ne mooy làmb moo ko féetee mag mais doo dégg benn yoon yoon Niang bu Ndaw moo ko ëpp doole secret Ama Neex mag ci xel la gis nga man de làmb rek laa gis ngay bëre ñàpp la retraite ci sport yi ci am àdduna bi yëpp Tyson américain daa boxe bu xam ne daa dóor ay nit ñuy daanu muy dóor ay nit ñuy daanu muy dóor a dóor ba mu dee ba ñu dóor ko mu wàcc mu tekk ngembam Cristiano Ronaldo mii bu dee bu ma tool daw 90 minutes day bàyyi te moo football ak boxe américain moo ëpp xaalis suñu làmb ci waaye Sénégal nag prib ñu ne daa màgget gis nga ñeent yi la mbër di am programme entraînement bu baax mooy programme musculation physique bu normal nga am entretien sa yaram am hygiène de vie récupération demal ba 46 ans man maa gëmut mag ci sport man maa ko gëmut Eumeu Sène rek mën nga ci jël benn référence bu ndaw lim magee booy yi fas mënu koo daw Eumeu Sène bi mu ne écurie Falaye Baldé jamono ñoom Balla Beye 1 Papa Baldé papay magu ñoom Zil Baldé boobu bu gaañu ñoom Zil Baldé nekk fa boobu maa ngi nekk xale bu ndaw di jàng soudure métallique man ak benn gars bu ñëw Omar Ginté li may wax nii mën na koo seede Omar dàqu na bëri ci Pikine ak Guédiawaye moom la fi mbër njëkk a yéen mbapat fii Omar Ginté mu tàcc ñaari yoon mbër ma di wër suuf mu jekk gis ko ci ginnaawam làmb ja tas mos ngaa gis loolu Omar Ginté mu daan ak Eumeu Sène moom lañ njëkk buddi ci mbappat fii Guédiawaye waa ji di buddi dóor suuf mu wër ko ndomba bool tas làmb ji moo ko soy bu la woon soy boo nga Europe am na beneen gars bu ñuy wax dadi marché bees la nekk moo fi njëkk a buddi mbër du ma wax tuuru mbër mi nag ne foto leen ma doog koo daan moo ngi ci arène ba tey ba kooku bàyyi na bu yàgg photographie nag karaj xaj mu doog a jox suuf waaw làmb dañ koy jàng am na solo làmb ja jeex Ama Neex ñu ne léegi dafa war a jël génération am dafa war a jël ñi nga xamante ne tamit ñoo xaw a jiitu ci làmb tuuti mais ñu ne combat am ak Lac de Guiers combat bu logique la loolu lan nga ma ciy wax. bu Lac de Guiers bëggee combat la. waaw bu Lac de Guiers bëggee Ama Neex bañu. sa gis-gis yow. combat bu neex bu jaadu la. Lac de Guiers daa def ay preuve rek de. Ama Neex def ay preuve. Ama Neex nañ ko jox ay moroomam xale yi jeex mu daa sonn ci gone yi boo xoolee 2012 ba léegi mu ngi raatale xale yi. nu mu def booy bawal. prix bip. taas mbataas. jeex na. nu mu def Lac Rose taas mbataas gii. nu mu def Diène Kaïré béb gii Kaïré pour la photo bi. Bébé Diène taas mbataas giis. caat daaw dafa lu mu ko def taas mbataas giis. kii mu ne ko taj mbataas rësta gin gu rël bal ba tàkk na. mu ngi Lac de Guiers combat boobu bu taxawoon nii kan mooy favori. ah favori amu ci. déedéet Lac de Guiers mën na koo daan Ama Neex mën na koo daan. mais mën nañ gis combat bu gaaw curux carax bëre. bu yàggee de ci Lac de Guiers lay yàggee waaye du yàggee ci Ama Neex. Ama Neex moom làmbam moom boo tegee ataaya balaa ñor nga ñibbi Ama Neex moom boole wul dara ci wax. waaw làmbam day gaaw. làmbam day gaaw kenn nag làmbam day yéex parce que kii défendre la ak kuy attaqué ah. bu doon bëreeg Lac de Guiers ci côté xeex ak yooyu. Lac de Guiers déggoo li ma la wax képp kuy bëreeg moom boo yàkkamtee daanu moom yàkkamtiwul dina néew yu defet nag parce que dafa yàkkamtiwul. Ama Neex Zarko. combat bu neex la Ama Neex nañ ko jox ci mag ñi nañ ko bàyyi xale yi jox ko ci mag ñi fay ko xaalis. Ama Neex tey yàlla luy barki sëñ Bamba carrière am bi mu def ci làmb bari na fi booy yu lekk xaaj defuñu ko tey ñoom liis njaago yi ñu fayeeku nii Ama Neex mën na koo fayeeku parce que tey li boo gisee làmb ji Ama Neex indi nay supporter parce que maa ngi ko doon séen ci benn TikTok lébu yaa ngi yëngal ci kaw mu yëngal ci suuf te moom li gën a neex ci làmbam boo koy daan nag mu lay daan yëpp
moom du la tardeel doo toog ba say taat ñàq nga xam ne fi mbër yoo xam du ñu bëre du ñu attaqué mënuñoo fecc mënuñu dara te ñu ngi lekk xaalis. mais yeneen booy yi nga xamante ni ñoo des comme am na est-ce que war na mën a bëre ak ñoom. nañ pare nañ ñëw. ay Tafa Mbër Diop de. ñoom ku bëgg ñëwal waa ji daal la ñuy tënkee rek jàpp ñàmburam Tafa Mbërëgoo Diop de keneen ak keneen ak Ibra Xëreeg Matar Xaaleeg Samba Xuja Njaay ak Samba Njaay ak Moussa ak Diop ak Fall Jaw ak ñëpp ku ñu bëgg ñëwal waa kay.